mbokk yi nga xam ne yéen a ñu bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal instant mbégte la ñu am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne ki ñu jàkkaarloo dañu ko présenté dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci Sénégal instant après ñu doog a dugg ci waxtaan bi Khalifa maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa lay fay nuyoo alors aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim salaamun qawlan min rabbi rahimin yasa Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fekk yi waaw Sénégal instant laay maa lay siyaar di la bégee di nuyu sénégalais yëpp yu seetaan yasa bismillah jaajëfal ci disponibilité bi nga xam ne vraiment apporté nañu ko Salim moom fu ñu ko woowee vraiment dinañ no laay ñëw leen ñu yaatal ñu waxtaane li nga xam ne mën naa ne mi ngi ci réew mi Khalifa fi ñu door rek waxtaan wi yow man dama lay namm parce que xam nañ ne làmmiñu askan wi nga yore da ngay wax la nga xam ne moo di dëgg déjà assemblée bi tas nañu ko coow li bari na nan nga ko gisee rek sa analyse. waaw loolu moom sant yàlla rek sénégalais yëpp kontaan waaw am tawfeex ak xel bu dal macha allah sénégalais yi dañu namm am assemblée nationale bu bees boo xamante ni député yi dinañ fa nekkal askan wi en général te ñun incha allah rabbi en tant que làmmiñu askan wi en tant que artiste acteur culturel rappeur activiste lanceur d'alerte incha allah rabbi ay candidat nañ si législative 17 novembre 2024 yii nii ñu bëgg maanaam bokk si 15e législature bi nga xamante ni incha allah rabbi bëgg nañ mu nekk meilleure législature si histoire générale du Sénégal waaw kañ. jàpp ne kii di le président Diomaye Faye dafay waaxu gars yi wala naka la demee noonu tey jii bu ñu toogee gis ne pëccëxoo am na ci biir assemblée nationale ñu xëy gis mu def discours ne tas na ko waxaguñ mu jàppale nga xam ne moo dee élection lan moo xew exact ci biir loolu. waaw xama loolu tey si tey loolu ñun yàqamti woon nañ ko bu yàgg. waaw keroog maanaam président Diomaye président Sonko maanaam dañu firi sénégalais yi lekk dañu yenni sénégalais yi si lu diis lu naqari loo xamante ni Sénégal yanoon nañ ko par la force parce que attention assemblée nationale bi fa nekkoon noonu ay sàcc nañ de dañ sàccoon élection yi waaw loolu gars ñun fàttewuñ ko Yewwi Askan Wi moo gañoon élection yi waaw ñoom ñu sàcc affaire yi ba pare gars saa ay mbaam xam ni tekkuñ dara ñëw gars ma la sumuwaay dem rejoindre leen ñu forcer affaire yi gis ngeen keroog Aminata Touré Mimi Touré ni nga ko humilier niveau international xam nga waaw dem andi seen benn fas nañu andi xaw ma gëlëm naan mooy seen président waaw kañ kon tey say sénégalais dañ kontaan si maanaam président ni ñu yennee lu diis loolu noonu loo xam ne yanoon nañu ko par force mu naqadi ñu nax yaa ngi dégg waaw kañ assemblée bi dégg nañ lu ne ay saagaax ay menacé sénégalais yi ne gaan sénégalais bu xeex injustice dinañ la takk ba nga dëgër sànni la géej xam nga lu ne daal saawaay daj nañ ko daal lu ne saawaay nakar bu nekk muñ nañ ko incha allah rabbi bëgg nañ loolu yëpp saawaay dagg benn yoon waaw kañ te ñun incha allah rabbi bés bu ñu yàlla defee député parce que askanu Sénégal gis nañ suñu candidature kontaan nañ si seen xel dal na te maanaam gis nañ ñu foofu sénégalais yëpp saawaay majoritairement ñëpp ñu ngi naan gaan foofu mooy suñu place quoi parce que xam nañ ñu yàgg nañ xeexal Sénégal bés bu ñu faloo nag incha allah rabbi du ñu mës a trahir askanu Sénégal te xas nañ ba nekk député rek jël nañ kaaminu axuraan waat que du ñu mës a trahir askanu Sénégal te lépp lu fay xew même li gars yi di làq sax laa lay wax nii xanaa ñu bañ koy yëg waaye bu ñu koy yëgee dinañ génn wax ko askan bi parce que nañ gën a jege population bi gën a jege médias yi di communiquer te dinañ xeex pour défendre bonne valeur yi Sénégal nañ xeex pour criminaliser góor jigéen homosexualité xeex pour criminaliser détournement des deniers publics xeex pour criminaliser yeneen yu bëri yu dul jeex yoo xam ne islam da ko bañ tere ko ba tëdd suuf ak christianisme yaa ngi dégg muy am Sénégal loolu yëpp dañ koy xeex te incha allah rabbi wàll boo munti jël ñuy commencé def ay vidéo ci TikTok bi di wax suñuy objectif ci lépp nag religion santé éducation tey dinañ def jours yi moins 57 muy culture dinañ ñëw ci lépp économie secteur boo mun di jël saawaay ci réew ni muy doxee ñun am nañ ci ay projet ak ay objectif pour jubbanti Sénégal te ko ci yoonu jubal leeral sellal waaw kañ ba Sénégal développé incha allah rabbi kon loolu askanu Sénégal ñuy gën a sàkku seen ñaan incha allah rabbi di wax tamit yàlla na yàlla bañ a tas yaakaar yàlla na bu yàlla tas yaakaar incha allah rabbi waaw kañ. yasaay. ayca Khalifa ci mbirum jubbanti boobu laa ñëw tey Salim bu ma la déggee gars yi dañu wootee li di jubal jubbanti
tey ñu ci bëri ci sénégalais yi nee nañu kii di Diomaye wala kii di président Ousmane Sonko dañu ñëwee as fayantoo parce que dañu xool ñenn ñi nga xam ne bëggoon nañu génn réew mi ñoo leen non non du ngeen génn réew mi wala ñenn ñi nga xam ne dañoo jotoon luubal suñu xaalis dañu gis ne toujours ay blocage dafay am ñenn ñoo xam ne dañu ne Diomaye Faye ni mu dooree baaxul am ñenn ñu ne ànd nañ ci Diomaye Faye nag muy doxalee déjà yow ban analyse nga ñu mën a defal tey ñi nga xam ne dañu bëgg a génn wala Diomaye ni muy taw déjà ni mu jot a toogee d'accord nga ci. waaw xam nga man moom tey si tey moom si loolu man sama gis-gis wax naa ko fan yee passé bu doon man kase la saa waay wala président doon déglu sama conseil kon tey si tey sàcc yi ñoom ñëpp ñu ngi si kaso yu heure bii nii waaw parce que man gaan man li ma bëggoon ak li ma xalaatoon pour intérêt général Sénégal mooy keroog président bi mu xasee ba toog ba ñu def prestation serment am ci la doon wax justice bi fi nekk avant ñu leen di remplacer jox leen ñoom saawaay ñi nga xamante yi nii ñoo àndoon si banditisme d'état bi jox leen ndigal ne leen bépp sàcc waaw xam ngeen sàcc yi xam ngeen criminels yi xam ngeen malfaiteurs yi jox leen ndigal ne leen saawaay bépp sàcc def leen mandat d'arrêt ñu def leen mandat d'arrêt yóbbu leen mandat dépôt 100 mètres ñu xaar kon ba heure bi ñu ngi doon xaar ba ñu changé justice bi bu ñu changé justice bi malfaiteur bu nga xamante ni saawaay mi ngi si justice bi doon jàppale ñu doon doxal banditisme d'état fii ci Sénégal du ngi leen yóbbu feneen de da nga leen di simmi ba pare ñoom tamit ñu xaar justice est-ce que ay dégg waaw kañ ma loolu moo doon sama gis-gis ma am heure bii ñoom ñëpp saawaay xoola nañ sant Diomaye gërëm ko xam ni gaañ Diomaye amuñu fayam parce que heure bii ñoom ñëpp seen place kaso la woon waaw ñun askan bi loolu lañ bëgg parce que xam nga tey si tey lépp interdiction sortir du pays yëpp c'est bien beau waaw mais si man moom gaañ sama gis-gis waroon nañ leen jàpp bu yàgg dugal leen si kaso yi mais tey si tey ñoom gaañ man la sumuwaay ji ñu jàpp leen léegi moo gëndee parce que Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi bu demee assemblée nationale nekk député avant année bii di jeex au plus tard si décembre 2024 bi dinañ dugal projet de loi portant criminalisation détournement de deniers publics ici au Sénégal ñu criminaliser détournement de deniers publics su boobaa yéen sàcckatu alalu askan wi yéen ñëpp boo leen duggee kaso doo leen fa génnaat de kenn du génn parce que dama ni sàcc alalu askan li ñu war a tabaxee ay hôpitaux ay école ay juma ak yeneen loo xam ne ñëpp a ko bokk Sénégal du Dakar kese de damal Ndar Kaolack ak région yi Sénégal bi yëpp saa li ñu bokk yow nga ñëw tibb ko jël ko nga ne yow kese koy aaximoo loolu bu dul crime lan la loolu moo gën a yées sax laa lay wax nii gaan rey nit te ñoom ay reykatu nit nañ tamit rey nañ fi ay sénégalais yu doon xeex gaan saawaay pour sàmm démocratie kon dama ni ñoom ñëpp seen place kaso la te ay danger nañ si askanu Sénégal bu ñu fa duggee waruñu fa génnaat waaw kañ kon tey si tey maa la bëgg xamal ni maanaam muy ñoomax seen lobby bi mafia bi en général parce que association malfaiteur la am nañ ay waykat am nañ façon xeet bu nekk am nañ ay manager am nañ ay sportif am nañ xeet bu nekk si couche sociale bi ñoom ñëpp laa lay wax nii nañ war a dajale yóbbu leen si kaso yi tëj leen fa à vie parce que ay danger nañ pour Sénégal te tamit ils ont insulté l'histoire générale du Sénégal parce qu'ils ont écrit la page la plus sombre de toute l'histoire générale du Sénégal ça restera gravé dans les mémoires niveau international Sénégal dëkku Baye Niass Bamba Maodo Dabakh Limamou Laye Baye Laye Foutiyou Tall Ndiassane Thiénaba góor yàlla ku lim juum tey see nga ñëw Sénégal def fi loo xamante ni dama ni bu ñu àttewul yoon bu deful yoon ñu jàpp leen ñoom ñëpp yóbbu leen si kaso yi même prête-nom yaa homme d'affaires yeex artistes yeex sportifs yi ñëpp laa lay wax nii ñu jël alal bi ñu sàcc dugal leen si kaso yi gis nga bi ñu ko defulee haute trahison la muy si justice muy si exécutif muy si législatif si te législatif ñun ay député nañ bëgg nekk incha allah te bu ñu nekkee ay député du ñu mës a seetaan loolu waaw képp ku takk si salmaki bi mafia bi dinañ déposer recours même bu justice deful liggéeyam ne ko defal sa liggéey si malfaiteur bi bu ko deful ndax dinañ génn si askan bi wili pandé waaw ne justice maanaam def na ku ma am ndey ku ma amul ndey dóor doom làq doom jàpp na sàcc bi te jàppul sàcc bi ñoom ñëpp seen place kaso la yaa ngi dégg parce que ñun defuñu dara ay bienfaiteur nañ xeexal Sénégal xanaa nañ def ak dénoncer injustice dénoncer mafia ñaata yoon nañ ñu collé motif dugal ñu kaso ñaata yoon saa nañ ñu jël dugal ñu kaso si loo xamante ni suñu plaignant sax laa lay wax nii xëy na gaamal la sumuwaay moom bu duggoon kaso heure bii génnul te suñuy plaignant ay malfaiteur nañ da ngay gis ku setul
benn malfaiteur ñëw porté ñu plainte jaay ñu doole ñu tëj ñu si loo xam ne waruñu woon tëj ay diffamation ban loi moo siy tëj nit ah diffamation saa loo xam ni gaan ay amende la wala bu méttee ba métti sursis wala ñun ñu tëj ñu si kaso kole ñu ay motif lu ñu deful ay terroriste sax malfaiteur rek lu ne ñu tuumaal ñu ko te set wécc ay bienfaiteur nañ xamoon nañ yoonu bon yoonu bëgg lu yomb waaye jëluñu ko defuñu ko tànnuñu ko kon tey si tey ñoom ñëpp laa lay wax ni A ba Z bàyyiwuma si kenn nax kenn laa bàyyiwul man du ma dóor doom làqu doom de dama ni sama deret sax laa lay wax nii sama way jur ah ku munti doon bu si bokkoon sax laa lay wax nii du ma bàyyi mu sedd xaa booboo gën a dee waaw kenn kon dama ni bu yoon deful yoon jàpp malfaiteur yëpp yóbbu leen si kaso yi muy prête-nom ak ñoom ñëpp kon dama ni haute trahison taxaw na man yàlla laa àndal de waaw man dëgg la ko daw sama yaram képp ku ma munti àndal Sonko boo leen gisee nii tey say ñu naan ma Sonko Pastef wax loolu parce que gaan bagage yi ñoom ñoo si nekk si dëgg gën si jege dëgg man si dëgg laay ànd ak nit te buñ defee ay erreur gis ngeen ma damay génn wax du dëgg man dëgg laa àndal kon tey si tey gaan lu dul dëgg du ma si ànd ak kenn dama ni loolu bu xasee baa xam léegi haute trahison la te yàlla nañu si yàlla musal parce que loolu bu amee man dama si am gàcce waaw kon yéenewuma loolu yàlla na bu haute trahison am ñoom ñëpp da nga leen jël yóbbu leen si kaso yi incha allah rabbi taxawaayu moo di le président Bougane Gueye wala Pape Djibril Fall démb gis nañu opposition bi mën naa ne dañoo booloo woon nekk benn sayt pour mën a xeex lépp li nga xam ne mën naa ne tey jii Diomaye mi ngi koy teg wala Ousmane Sonko parce que ñoom dañoo jàppale seen xel ñii nga xam ne actuellement ñoo fi nekk ni ñuy doxalee baaxut ñu gis ne Pape Djibril Fall jot naa génnee ay kaddu taakale carrément su moom ñu baal ma ci kaddu yi ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko rawatina Diomaye même Bougane tamit gis nañ ne à chaque fois loolu lay def déjà nag nga ko gisee ñoom seen ay sorties toujours di taakale gars yi. ñooñu ay mbaam nañ rek waaw ay mbaam nañ ñu ngi may limal nii yëpp ay mbaam rek nga may limal duñu ay nitu dara ñoom moom laa lay wax nii may la banditisme d'état bi dafa yaatu banditisme d'état Sall Macky banditisme d'état bi Macky Sall tegoon Sénégal ba ñu dugal Sénégal si guuta dugal ko ba mu bind ces pages les plus sombres de toute l'histoire générale dama ni banditisme d'état boobu noonu politiciens yi sax laa lay wax nii gaan bukk yi sangoon deru bëy dañ si fees dell te ñoom la ñoom ñooy bukk yi sangoo deru bëy yi waaw ay mbaam nañ waaye mbooloo mbaam yooyu dafa am njëriñ mbooloo mbaam xanaa da ngay def nii la gaan yor sa yat yaa ma gën a xam jaarale leen nii ne leen jaar leen nii ñu jaar nii waaye lépp ay yow bu ma wax opposition waaye Sénégal fi mu toll nii amagul opposition boo amee opposition dinañ d'accord xam ni kat li opposition la parce que ñun ñëw waxuñu opposition boo xam ni da ngay ñëw rek ay non kii neexuma ay génn nii wax ay haine wala affaire yooyu jamais de la vie ñun xam-xam nañ soxla xel bu sell yaa ngi dégg président Sonko temps passé waxoon na gayaan xam-xam ne képp ku bëgg débattre wóolu xam-xamam woo ko si débat la moo tax defuñu loolu ils sont pas sérieux dama ne buñ bëggoon Sénégal yor ay maanaam ay idée ak ay maanaam technique politique yu pertinente yu maanaam am solo kon tey si tey da nga koy teg si table yi wala ñu woo Sonko débat di de mais defuñu ko te duñ ko def parce que ay cuune nañ ay ngaaxa nañ en passant man ku ma si wóolu na ñëw débat barki Seydouna Mouhamed sallallahu alayhi wasallam ma jàngal la Bougane na ñëw Bougane Khalifa Sall keneen Anta Babacar Pape Djibril Fall Masali ñoom ñëpp laa lay wax nii saa waay képp ku si soxla gaan débat di de xel bu sell laa lay wax de waxuma gaan ay tàgga santé wala ay action ñun taluñu yooyu seen yooyu ngeen di def ay napp yi yooyu dawul suñu yaram ñu dañoo génn si mbedd yi xeex ak policiers yi alkaati yi ñu yor ay fetal du ñu tiire ñu dëggal suñu bopp xeex yaa ngi dégg de kon tey say seen yooyu ay nappaate yi loolu dawul sax suñu yaram xel bu sell nga ñuy indi lax yar ak teggin waaw kañ dama ni la ku wóolu sax xam-xam débat di rek ñëwal billaay wallaay wa talaay plateau boo leen ko munti bëgg laa lay wax ni incha allah rabbi foofu ma woo ba si élection législative yu bees yi di ñëw képp ku wóolu sa xam-xam jàpp ni yow mën nga liggéeyal Sénégal si wàllu législature pencu ndaw réew mi ñëwal débat di de foo leen ma wooyee yor ngeen sama numéro làqatuuma nëbbatuuma maa ngi fii Sénégal fees fi dell fi ma woo plateau wala dara ma ñëw saa waay ñu teg ko si xam-xam ñu jàngal la ni saa waay xoola yow xaajoo bay xam ni ñuy yoree réew ak ni ñuy développer réew ak ni ñuy jubbantee réew incha allah rabbi waaw kañ yàlla borom xel yi lay waxal bu fekkee ndax ay ñëw dof-dof lu yii nii le 27 boobu noonu le président Ousmane Sonko woote grand théâtre askanu Sénégal yëpp yàqamti ko di bàyyi xel ku si nekk gaamal la sumuwaay bëgg
ñu tànnal la ki nga xam ni wóolu nga ko ba ñu dugal ko si liste yi pour incha allah rabbi teg ko si pencu ndaw réew mi yaa ngi dégg ñoom ñu ñëw naan dañuy ruube naan xaw ma dañuy woote ay manifestation xaw ma yéen gis nga tey si tey kaa ma xamal la benn affaire jeunesse bi nii boo gisee gars yu mer mooy xamal lan la moo tax jàppaguñu yenn malfaiteurs yi yóbbu leen si kaso yi ak la moo tax ba léegi nii amaguñu job ak la moo tax ba léegi gars chômage bi yaa ma gën a xam ak yeneen jeunes yi meroon yooyu noonu yëpp mooy doon xeexal Sénégal fii si mbedd yi rek est-ce que yaa dégg waaw kañ kon ñooñu gars bu ñu leen fa fekkee naan dañuy tas seen manifestation wala dara ngeen xam ni yéen a ko def parce que li ngeen di def nii da ngeen di saaga askan bi parce que Sénégal mënul jóge fu metti fii nii yëpp ngeen di patt si bi muy metti waaw ngeen bàyyi ba tey nag ñëw gaan naan da ngeen di ruube te ñii defaguñ fi sax 6 mois te ba léegi gaan assemblée nationale ñu ngi ko bëgg jël à 95% incha allah rabbi waaw le projet Pastef bëgg jël majorité assemblée nationale bu ko defee bu ñu ko jëlee liggéey bi si lay doog a mën a commencé waaw maanaam oto bi maanaam si lay gën a mën a tegu si raay bi waaw oto bi si lay gën a mën a tegu maanaam si tali bi machine bi te su boobaa du taxaw day dem rek jubanti Sénégal ba Sénégal yëpp jub waaw jubal sellal dëggal leeral yaa ngi dégg de kon tey si tey nañ bàyyi seen ruube yi ak seen saaga askan bi nañ respecté sénégalais yi sénégalais yi ñu ngi leen di gën a xeeb ñu ngi leen di gën a jéppi yaa ngi dégg waaw te tey say maam jaratuñu dara si kanamu sénégalais yi waaw moo tax may la saawaay ay mbaam nañ te maay tooñ sax mbaam yi ndax mbaam yi sax ñoo leen tane waaw keñ déjà gis nañu kàddu yi nga xam ne mën naa ne Massaly démb yëkkati na ko gis tamit ku ci mel ni Pape Djibril Fall dem na sur la Sen TV kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko déjà ñu ngi wax par rapport ak inondation yi nga xam ne xew na Touba Mbacké tey Massaly nee na Cheikh Tidiane Dièye nawet bi mu wax du suñu nawet loolu dafay wane ne kii di nguuru Diomaye dañoo amee la nga xam ne moo di as cuune gis nañ Pape Djibril Fall tamit nee na kii di Cheikh Tidiane Dièye moom waru fa woon dem ba fa yëkkati kàddu cuune yooyu déjà seen ay kàddu naka nga ko gisee. waaw yow man baal di ma limal ay irresponsable ay immature waaw ay ñoo xamante ni gaamal la sumuwaay ils sont de mœurs très légères balaa ngay wax si pénc da ngay dem nga nangu sa doom boo ëmbalee doomu jàmbur doom ji juddu yàlla ji def ADN ku xool doom ji xam ni yaay baayam waay amal jom nga dem jël say responsabilité nga dundal sa doom xam ni àq la surtout doom bu jigéen nax yaa ngi dégg waaw dégg li ma la wax rek man moom saa waay man yooyu newuma si quoi waaw moo tax boo may laaj question bugguma sax nga may limal ay tur parce que man ay irresponsable moom gaan man la sum waay fii ci penc mi gaan amuñu seen jot li ñu am di wax ak sénégalais mooy xama lan lépp lu fi am laa lay wax nii fi wax benn 5 ans muy maanaam mauvaise gestion wax mauvaise gouvernance sax parce que ñii gëm nañ leen ñii duñ def mauvaise gouvernance parce que ñu ngi si jubbanti wu metti maanaam dama la bëgg xamal ni inondation bu fi amee wala problème bu munti am si secteur bu si nekk dañ xam ne liggéeyu Macky Sall la te liggéeyu Macky Sall la waaw Macky Sall yow daaw saa waay lan nañ ñu doon wax ay génnee nañ xaw ma 30-40 milliards loolu lañ ñu doon wax fii Sénégal dëgg loolu du dëgg loolu lañ ñu doon wax naan 40 xaw ma ñaata milliards gayan ba da nga daan gis sax ay Serigne Diagne di leen remercier naan laan liñ def si inondation bi kenn mësu ko def loolu fàttewuñ ko de ñun fàttewuñ dara waaw kañ bu moo tax boo leen génnee kii la ñu génneewaat vidéo yi lépp ngi suñu kóol yi waaw kañ ak si internet bi dama ni la fàttewuñ fi dara waaw ñi nga xam ni daaw ñoo doon remercier Macky Sall naan kaa gaan inondation amul te pourtant daaw inondation amoon na daaw bi inondation amoon inondation bu gën a metti ñu jàkkaarloo Macky Sall war ko wax dëgg naan kaa non waaw li nga génnee def nga fi tant de milliards moo tax inondation amu fi yàlla daaw la leen weer kon tey lii bu amaatee liggéeyu Macky Sall la waaw Macky Sall le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal incha allah rabbi gis nga bu ñu nekkee député suñu bakkan nañ si teg par la force nañ ko def mandat d'amener waaw keñ ak maanaam mandat d'arrêt international andi ko fii Sénégal yóbbu ko 100 mètres waaw keñ su boobaa nag jeunes yi mu doon rey saawaay ak jeunes yi mu traumatisé ak ñi mu gaañ laagoy bu leen neexee ñu dem nekk ay garde pénitentiaire waaw keñ dama ni si gàttal Sénégal fàttewuñ fi dara daaw rek heure bii gaan Sonko arrêté woon na grève de la faim waaw daaw si presque heure yi man maa ngi woon saawaay di waajal production def son
vidéo clip suñu président mooy Ousmane Sonko pour motiver jeunesse sénégalaise sensibiliser leen wala leen ni maanaam gars yi ñu ñuy jéem a décourager waaye bu ñu décourager affaire bi dëgg la waaw te dëgg mooy mujj est-ce que ay dëgg loolu daaw la de si heure bii fàttewuñ si dara waaw kañ kon gaan bu amee ay nit yuy génn naan dañuy jéem a yee fitna ci même réew ay dañuy def lii dañuy def laa dañuy tooñ quoi te lépp lu ñu siy naqadi rek mooy justice bi te justice bi gaa ma la sum waay gaa instant bi ñëw na mais na gaaw quoi na gaaw na bar bu fekkente ni machine bi dafa manqué huile wala essence ñu wax ñu ko gaan ñu wuti huile wala essence def ko si mu wow kong di daw dafa war a gaaw waaw daw gaan benn 400 kilomètres à l'heure wala 500 kilomètres à l'heure dañu yàqamti justice du yoon gaan criminel financier yi nekk si réew mi di teg seen ay deal teg seen ay lobby seen mafia seen ay gang ba naan dañuy réunir wala xaw ma dañuy def saa ay coalition xaw ma lan ak lan du yoon ñoom ñëpp laa lay kenn seen ñoom ñëpp seen loxo setul ñoom ñëpp nax ñoom ñëpp laa lay wax ni yàlla da leen weer seen loxo setul ba si ñi nga xam ne duñ ay politiciens sax nekk ay homme d'affaires rek ay artistes sax ay sportifs ñoom ñëpp am nañ ay dossiers yàlla weer na leen kon lii yoon ma ni la xamal lan na justice gaaw jàpp leen ñoom ñëpp yóbbu leen si kaso yi waaw kañ man dinaa continuer di xeex injustice ndax di ko dénoncer bés bi ma porté plainte malfaiteur yi may dénoncer ku ma si porté plainte ba ñu jàpp ma condamné ma waxuma dugal kaso de kaso ak naan ndox laa yemale kaso ak naan ndox laa yemale bu taxawee léegi saa waay xoola ñu sant yàlla julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem gën a wéetal yàlla gën a jaamu yàlla gën a julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw mais waxuma kaso de dama ni bi ma condamné laa lay wax même bu dee sursis la sax wala amende ñu condamné ma bàyyi malfaiteur yi may dénoncé su boobaa tàggu naa leen yéen askanu Sénégal yëpp asile laay jël asile réfugié dem beneen réew changer nationalité waaw kañ di wax lu ma neex chaque jour nag si Sénégal pour wal leen ni Sénégal ñun ñoo ko bokk ñun duñ daw ay peloton de man gaa saa waay xeexal naa ànd ak Ousmane Sonko mu nekk suñu leader ñu xeex ak moom mais yaakaaruma doomu aadama waaw man gaan man bi may xeex ay 2018 laa commencé xeex dem leen ngeen xool internet samay vidéo clip Sall Macky dégage d'ici Sénégal in ma contre Sénégal di xeex Macky Sall ba 2018 si décembre avant élection yi da nga ma jàpp après élection 2019 bi laa génn bi ma déggaloon Macky Sall du sax am deuxième mandat waaw kañ man xaw ma ay ñaan ñi ay dungur wala ay yalwaan man foqati laa xam saa waa ji est-ce que ay dégg regaluñu xamuñu sax luy regal te yaakaaruñ kenn ku dul yàlla kon tey si tey laa lay wax nii jubal jubanti bu ñu xeexal ñun loolu lañ yàqamti Sénégal loolu lañ bëgg waaw kañ man injustice du ma ko nangul doomu aadama du ma ko nangul mindeef képp koo munti doon tegal say mafia ñu dénoncé la nga dem justice naan dañuy jaay doole wala dara justice nañu condamné d'accord nañ ay sénégalais nañ ay citoyens mais justice condamné ma bàyyi la yow malfaiteur bi loolu du ma ko nangooti de du mësati am incha allah rabbi waaw kañ. Khalifa am na solo vraiment di jaajëfal képp koo xam ne rek mu ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di doon Sénégal instant di leen wax ngeen abonné partagé duñ fi am Khalifa fi ñuy jeexalee rek mën naa ne du ñàkk ne waxtaan nañu ci politique bi waxtaan li xew ci réew mi mais déjà li xew ci réew mi da cee am benn pàcc boo xam ne da cee am solo mi waa cadre people la mën nañu ko waxee wala ci gàmmo gi nga xam ne déjà jot nga ko gis xewee foofee nga xam ne ci kër Aziz Ndiaye oustaz Modou Fall doon fa doon amal waxtaan wu am solo ñu gis influenceurs yi ku ci nekk mën naa ne babbeeku dem ci kër Aziz Ndiaye déjà oustaz Modou Fall waxtaan na génnee na ay kaddu am na pëccëxoo tey ku ci nekk nga koy dal ne ko ni nga waxee lii waroo ko waxee lii yow ba nga ko gisee wala nga seen ko ci TikTok bi ban analyse nga ci mën a defal ñu jeexalee foofu. waaw yow man bu ma laaj waaye si ay oustaz buzz xaw ma lan Sénégal am na ay oustaz ay imam ay borom xam-xam ay kàngam waaw yu am solo yoo xamante ni am nañ respect yaru nañ am nañ teggin après am nañ pudeur waaw kañ te duñ ay dumuru duñ ay fenkat te duñ ay deux puces waaw affaire de góor jigéen yaa ngi fëpp góor jigéen yaa ngi fëpp saa waa ji waaw moo tax tey si tey moom gaama la sumuwaay waaw bu ma wax ay waxu oustaz quoi oustaz yu baax yi saa waay doo leen dégg si dara lu dul maanaam qaala Allahu qaala rasul waaw kañ waaye yow moom laa la wax ma ni la Sénégal xam nga la moo fi bon nitu seytaane yi ñoo yàq Sénégal waaw les francs-maçons nitu seytaane yi quoi ci gàttal ay nitu iblis ñoo xam ni gaan dem nañ ba xew-xewu diine yëpp saawaay dañuy ñëw
buruxlu di jéem a toroxal islam waaye mënoo leen toroxal islam de laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu Maam Maodo nitu yàlla la tigi Cheikh Alaaji Abdoulaye Sy Dabakh góor yàlla yi Tiwaawoon ku lim juum après Maam Maodo man nekk sama maam direct côté yaay ak côté papa xalif général sëñ Mbaye Sy Mansour moo ma tuddee xalifa Babacar sama cousin papa la direct kon xam nga ni man Tiwaawoon su ma fa waxee war naa fa wax teel a kañ vendredi sama waa gaale ba léegi ñu ngi Tiwaawoon sama gaale foofu waaw quartier Médine ñun Tiwaawoon kenn ëppale wuñu fa donte ni ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Bañas nañ yaa ngi dégg tey say saa waay xoola Maam Maodo sama maam direct la ba pare pays yàlla bi ñu koy dund mu nekk nitu yàlla Maam Maodo bëggul lii saa waa ji Maam Maodo bëggul gaan saa waay ay jigéen yu dangaloo di paccal di wane seen i cër caga ji ay caga la billaay yéen a yées yéen a bon saa waa ji di jël gaamal la sum waay yoo xam kerewu jigéen sax awra la kerewu jigéen awra la booy ba guddi Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu war a même bu dee dañuy wax sallallahu alayhi wa sallam sax ñëpp correct waaw mbooloo bi correct yiw sell xam ni malaaka yërmande yi dañuy wàcc waaw xam nga ni foofu malaaka yërmande yi wàcc ñu fa de seytaane yi ñoo fa wàcc seyaatiin yi waaw dama ni waaye booy da ngay déglu yow gaan kilifa du wax nga koy dagg da ngay déglu ndax tamit faut savoir écouter nga respecter sénégalais yi dama ni la ay mission secrète ñoo yàq réew mi xaw ma ay homme d'affaires xaw ma ay sàcc nañ ay sàcc nañ bato engrais yi ñu ngi lancé message état ak ministre de la justice nañ ubbiwaat dossier bi naa si ñaar suñu sœur la sénégalaise la waruñu ko jël dugal ko kaso di ko sacrifier même bu dee am na liberté provisoire sax ba pare di bàyyi ñeneen malfaiteurs yi waaw kañ dossier engrais ay xaw ma 5-6 milliards nañu gëstu tamit conteneur ceeb yi saawaay ak bato ceeb yi gars yi daan détourné nguuru Macky Sall ak exonération yi gars yi doon joxe injustement illégalement tëgg drapeau émergence xaw ma à laps de temps nga yor fi gaañ ay milliards yu dul jeex nañu waxante dëgg dama ni askanu Sénégal sax mënuñu xam prête-nom yi waaw prête-nom wu Amadou Sall Marème Faye Sall famille Faye Sall la famille la plus criminelle de toute l'histoire générale du Sénégal ba pare gaañ saa waay état du ko xam kon nañ ñu respecté ñun sénégalais yi nañ def seen liggéey waaw ñoom bu ñu deful seen liggéey rek laa lay wax nii gaan kon gaan fitna mun na am Sénégal lu ne mun na am Sénégal waaw kañ parce que ñun ñu doon xeexal saawaay Sénégal si mbedd yi ñu ngi fi ba léegi nekk ay chômeur kon tey si tey gaa man la sumuwaay gars yi jamono yee passé ñu bëri nañ doon siisu naan dañuy dem seen gaale yi man ku ma ko wax dama la naan non Sonko nee na bu kenn fajal boppam nañu xaar yaa ngi dégg waaw kañ te loolu moo gën a yomb tànk ndox naan kon tey say justice la justice tous les Sénégalais sont égaux devant la justice kon na yoon def yoon yaa ngi dégg waaw ay sàcc nañ booy dama ni la milliards laa lay wax nii même joueur professionnel yi ngay gis nii sax 5 ans mënuñu fi dajale ay milliards 10 ans mënuñu fi dajale ay milliards ñun xam nañ lépp nu mu demee ñëw gaamal la sum waay ay balaa may dee ay tabax ay kër yu dul jeex puukare ngisal wanewu gis leen ma demal nga liggéey yow nga dajale 1 million si année bi bu la lewee barki alxuraan doo ko pasaree dañu waxante dëgg ñun duñu ay ngaaxa dama ni xaalis bu lew lu mu bëri même bu àggee milliards sax kenn du ko pasaree noonu dañu waxante dëgg ay sàcc nañ waaye yow ay sàcc yu ñàkk jom sax ba pare gaamal la sum waay bëgg ay gis leen ma ay wanewu dawoo leen suñu yaram parce que ñun riibaa saaku deret saa waay xoola daf ñuy siisuloo te tey say loolu yëpp suñu alal alalu Sénégal nga jëlaat ko yu ñu xooxale loolu nga foog mën nañu saf ak artistes yi saa waay di jéem a jaay ay jomba ñaaw ñoom tamit nekk ay prête-nom ñu leen di jox ay suufu Sénégal ñuy jaay ay suufu Sénégal la nga leen yàgg jox kër yi ngeen di gis nii yëpp ay suufu Sénégal la lépp ay lobby la ay mafia la barki Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama ni li ma leeree moo ma gën a leer sax téléphone bii ma jàkkaar lool barki Seexu Tijaani ñun duñu ay ngaaxa de fii nañ dëkk Sénégal fii si même réew xam yëpp yi daw ay Macky Sall Amadou Sall famille boobu ñoo ñëkk yàq Sénégal waaw amee dee ñu naan ay homme d'affaires ay ñëw di jéem a jaay affaire naan ay non di kii ay arriviste nañ jubuñu baaxuñu santuñu yàlla même bi ñu ko arrière sax laa lay wax nii ñun suñu ay maam ñoo nekkoon port suñu ay baay suñu ay nijaay ñoo nekkoon port mafia yi daan am port camion ceeb yi ñu daan jël di changer plaque yi di sàcc ak camion parce que xam nga conteneur diwlin maanaam yow diwlin 5 millions lay fay bu dee fil de fer 1 million lay fay ñu daan yàpp ay diwlin ba mu fees cat bi ñu jël ay fil de fer nii dajale ko si
déclaré fil de fer fay 1 million sàcc yooyu mafia yooyu port ak ñu daan changé plagu ceeb yi ñun xam nañ ñun demee de waaw fii Sénégal dëkk la dafa xat ñëpp xamante nañ te nee naa la saa waay xoola suñuy mbokk ak suñuy famille ak suñuy nit ak ñëpp ñoo nekk si port yi nekk fépp si taan bi ministère yeex direction générale yi moo tax dara mënuñu umpu dara mënuñu réer ay sàcc nañ gaan ay sàcc nañ na yoon def yoon waaw kañ parce que gaan danger la te li gën a nekk danger mooy mii kër yi les mii kër waaw mii kër hypocrisie moo gën a bon xam dañuy ñëw guerre froide nañuy def guerre froide nañuy def quoi askanu Sénégal di jéem a jaay baax dajale ay caga di leen jox xaalis dajale ay fenkat ñuy wax nii ay waxkat yoo xam ne amuñu dignité amuñu ngor ay yaay di fen dañuy sóob dëgg bi da nga koy wax muy budbudi ci dëgg te soxlawoo ñaar dërëm waaw nay neex yàlla rek naa fekk yi di jëfru moo tax Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fekk yi dëgg bi si lay sax di wax man bis nga boo ma woon jox ma xaalis ba ma jël sa xaalis sax heure wax dëgg bu jotee dama koy wax kon jarul sax nga may woo est-ce que ay dégg voilà drapeau bi musul cuubu te du mus a cuubu du mus a yëbb waaw ku ma mus a jox xaalis wala ku ma mus a defal dara na génn wax làqatuuma nëbbatuuma tey say mooy li ma la wax may la guerre froide bi ñuy def ay affaire de sport yow sport gars la moo ko gën a noble sport dafa jar ngay def ay mystique yu bon alalu àdduna dafa jar saa ngay dem naan da ngay yàq nit ay xabtal nit wala tëj gémmiñu nit loolu dafa bon c'est mauvais moo tax toqal coolal laa xawla wala quwwata illa billahi lazim salaamun qawlan min rabbir rahimin ñun moom gaan lépp lu waay di def si ñun lépp lu waay daan def si ñun di def si ñun ak nar a def si ñun lépp yàlla na ko yàlla dajale xëpp ko seen i kaw ak seen i kaw njaboot waaw saa waa ji ma ñëw rek dama ni la ay nit yu bon yu soxor yu yées ay danger pour Sénégal ba pare nekk ay miikër hypocrite di jéem a jaay baax di ree yu ñu wax gaa ñoo dañuy xama dañuy jaay yaru boo leen waxee sax ñu def nii naan ay non man aw ma problème non je sais pas yu jéem a jaay dañuy sóob booy ñun booy gis nga àdduna képp koo gis mu xëbër nii sama genre yi xamal ni gaan xoola ñu sincère nañ te dëggu te seen xol yi dara new si mais genre gaa yi nga xam dañuy réel ak gaan déggoo wolof lu mu la wax xanaa wolof di waxantu bëñ weex na waaye deret ko lal ay dëmm nañ barki alxuraan bi mu lay jeexu di la lekk seen lekk yi bi fa yu rafet yi ngay gis nii yooyu noonu yëpp gaan bu ñu la wanoon si baatin lii doo ko sax lekk waaw keñ kon Sénégal nañ def très attention jamono bi ñu nekk nii si axiru zaman yàlla mooy feeñal saa yi lépp lu nëbbu woon di leeral dëgg waaw ñun lépp lu ñuy wax saa yi dëgg la te incha allah rabbi doo leen ñu mës a vaar wala boo leen di ñu vaar si dëgg ngeen di ñu vaar mais pourtant de waxoon na ko ñaata yoon saa yi waxoon na ko si ñaata yoon laa dénoncé malfaiteur ñëpp di ma saaga après ñëpp ñëwaat naan waxoon na ko dëgg mooy mujj yàlla mooy leeral lépp boo leen gisee lii yëpp man du ma si tuus waaw dem leen ngeen lekk seen ay doom man bu leen ma lekk bu leen ne da ngeen di ma yàq dem leen ngeen yàq seen doom man de boo leen ne da ngeen di ma yàq du ma am dara saa waay wala da ngeen di ma xabtal ma rey nit wala def dara dugg kaso tëdd fa à vie yéen xaar leen seen njaboot incha allah rabbi lu waay def boppam ay waay dem leen ngeen lekk seen ay doom wala ngeen lekk seen ay mboq man maa ngi nii man du ma dara pauvre laa maa ngi nii waaw très pauvre financièrement mais très riche dans le royaume de Dieu jërëjëfee Ba Niass jërëjëfee Ba Cheikh Maam Ressa ko am yàlla ñàkkoo dara moo tax du ma leen mës a ñee doo leen mës a daw sama yaram kon tey say xoola dëmm yi dem leen ngeen lekkante seen biir da ngeen bàyyi ma man loo leen def si baatin yàlla moo ma koy leeralal ma xam est-ce que ay dégg waaw ci zaahir moom askan bi ñëpp yeewu nañ xam nañ leen xam ngeen ne ay malfaiteur ngeen ay nitu dara te seen place heure bi kaso la moo tax justice la ñuy waxal di ko wax mu gaaw def liggéeyam jàpp malfaiteur yëpp ñu delloo xaalis Sénégal bu ñu yor ba pare yóbbu leen si kaso yi yaa ngi dégg waaw kenn man tey say gaama la sum waay fi may daanelee vidéo clip jamais d'amnistie mi ngi ñëw Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi maa ngi di gërëm ñu leen sant di bëgg Sénégalais yëpp yu doon seetaan ñaan yàlla ñu dégloo ñoo xel bu sell ba ñu dégloo xol bu bona yesaay noonu la demee waaw toos ba teng sa jaayëf député du peuple incha allah rabbi yàlla na ko yàlla def yàlla bu yàlla tas yaakaar te su boobaa suñu objectif mooy Sénégal ak àdduna
ñëpp d'accord ni Khalifa rappeur mooy le meilleur député de toute l'histoire générale du Sénégal dinañ gën a jege média yi ak askan bi dañ leen xeexal xeex bu mucc ayib bu amul fenn incha allah rabbi te duñ mës a tas seen yaakaar waaw yàlla bu yàlla tas yaakaar incha allah